kuma faal naam Njaay yaay Birima Njaaye Birima Njaaye yuga faali kuma faal naam Njaaye yuga faali kuma faal yuga faali goone ganna daaw kumba tukulóor joobo sele buñ mam gi ñoom xasarna sele non ber yéen a mën a way barki sëy na mën a way ñi doon ma rey de ni nga toll ci réew mi jëfe nga ko waxe nga tey di tëj ca burdu bi tubaar fa kàlla nga daloo gan ni ci dëkku Alaaji Maalik bii kon noo ngi ñaan ci tëj ca burdu bii ci bis bii ci weer bii di weeru Seydina Muhammad mi yàlla yàlla yokk seen teraanga say bokk gërëm nañu la waaye dëkk bii nag gërëm nañu la li ñu lu gërëmee nag yaa ko def président bi moom réew mi gërëm na la nag bàyyi nga ko xel ndax bi muy xëccoo da nga ko jàppale te nit ku ne ku la jàppale moo la dimbali ñëw nañu fii nga woo Sénégal gépp mitin ci waaw xam ne xàjjat li koo bi amul njariñ mu waxtaan ak yow nga nangul ko Abdou Samb bu Louga mi ngi toog kere Abdou dama ni dama lay may jabar ci woy wi nga woy ngaal te bàyyi may ma lu ni gaañ ram monsieur le Moussa Mbow wàññi ko léegi moom loolu mu fi dara lu ko war déedéet waaye bu den si woon jamono du leen yedd déedéet barke Mouhamed baax li muy neex jur ku baax ku gën boo baaxee ci juróo ku baax boo dee dañ lay fàtte waaw waaw boo baaxee bu dul jur ku baax boo dee kenn du la fàtte waaw ngaal bi dafa ne ni mi ngi dund waaw ku ñëw ci waawoon gi da ngay xam ni lu mu liggéeyaloon Alaaji Maalik liggéeyaloon ko ñu baax ñu fi nekk xam ne ni suñu borom fay nga ko ci njabootam gi tubaarkàlla macha allah yàlla jëm kanam. amiin amiin waaye Ndiaye li nga bëgg. yaa ko xam. ndax nit boo ko yéenee mu dem daal tam xelam ne ci Ndakaaru. da nga koy tooñ li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal. daan yàlla Alaaji Ablaye Njaay ngaal yow dana cara ama mel ne coro ma sugu coro yu ko faale yaa si sabira nga rabara ma tënk de la Njaay jaamul ma jala bara Ablaye Njaay ngaal ngu nga ngoy sa baay ngoy ma jooje binta daa ku ma koor ñoom sele biro mel ne géey sele ma ma gi nam xasar naa yàlla su ñëw kër maamam Seex Njaay waaw. ah kii wala neex waay. Sëriñ Mbay